asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru rabiul aaxar muy weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci gaaw bi rafetul gaaw bu nekk nag dees cee tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu may ci sunuy soxna ak sunu njaboot lu sedd sunu xol yàlla na nga nu def nu nekk ay royuwaay ñeel way baax ñi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu dee dafa nekk ci ak julli bu muy teen di xool asamaan. xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana ahadukum fi salaati fala yarfa basaruhu ila sama rawahu an-Nisaa'i. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili, di so juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.